di jirimi yaa di seeni yaay baay yaay seeni baay miskin yaay seen jaay yaay weeru aayu xarnu bi ku jooy fi yow nga noppiloo ku xiif fi yow nga regguloo ku mar fi yow nga mandiloo mandal nga góoru xarnu bi bileehi yaa mat la nga doon noo seddu teggi cër bu doon wàccal damul lagul te teen ndeewum nga lambi xarnu bi macha allah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ki ngeen di jàkkaarloo mooy suñu yaay Daba Diouf di rak ci sëriñ bi doon jëwrinu waar wi doon jëwrinu liggéey bi kon yaay Daba dañ lay nuyu bu baax waaye di la siyaare te di la màggal la warmaal di ñaan suñu borom yàggal la suñu kanam lool ndax liggéey bi nga xamante ne dañ la cee fekk ba nga koy def yàgg na lool waaye ñu bëggoon nga anil ñu ci ay leeral tuuti rek maanaam liggéey bi nan nga ko tàmbalee woon liggéeyu ndox mi tàmbali woon naa ko sa jamono yu yàgg ndeysaan booba nag yegg na Tafa Diouf moom sëñ Cheikh Diouf ndeysaan moom ma doon rootal ay bidon di ma wàcceel léegi may jël galaas bi di joxe waa tool yi ñi naan ak potu ndaa ndeysaan billahi masala ñu dimbal ma lool si galaas gi nag waaw dongo yi ak sama yaay ñëpp dimbal ma si galaas gi ndeysaan may joxe si tool yi ba léegi bii nag suñu borom ñaan gi nangu nag ndeysaan yow Baye Sall yow nga may indil oto ndox ndeysaan macha allah xam nga ko ne indil ay bidon ba ngay indi oto ndox ndeysaan fi mu nekk buusu ndox yii moom laay sawreeti day oto ndaa laa doon sawree léegi nag yaa may indi oto ndox yi ndeysaan ak galaas bi macha allah lépp ci mbokku taalibe yi la rek ndax buñ defaree photo ba dugal rek mbokku taalibe yëpp ndeysaan ku ci nekk da nga ciy barkeelu sa ñax ñii ñëw bëgg a jël jaayante ne man maay def lépp wala to sëriñ bi dal ñoo waxoon ne maanaam payug sëriñ Touba xejul ci kenn xejul ci lenn liggéey bu ma woote rek dee leen ko yaatal ba mbokki taaliba yëpp jot ci moo waral saa su ne rek bu wootee liggéey bi rek ñu yaatal ko ba mbokki taaliba yëpp jot ci waaye yow moom dañ lay ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram tey sàkkuwaat ci yow nag nga ñaanal mbokki taaliba yi nga xamante ne ñu ngi yëkkati seen ñaar dërëm ak seen i juróom di ko def ci liggéey bi nga xamante ne dañu liggéeyal Seexunal Xadim waaye dañu liggéeyal suñu jëmi bopp ci sëriñ Touba kon ñu ngi ñaan suñu borom mu yokk seen i xiiwal mu gën a sawante gën a baawaan te barkeb sëriñ amin amin ngeen yàggat sëñ bi allahumma amin saawaan baawaan amin kontaan naa bu baax nag jërëjëf ndax Diouf kuy joxe ay potu ndaa ndeysaan kuy joxe ay sose ndeysaan sama xol sedd na guy jërëjëf sedd na guy alal ba bu jot rek ma indil sarse ndox oto ba mu fees del ndeysaan boole ko galaas bi jërëjëf ak dongo yi di barkeelu si galaas bi ndeysaan sama xol sedd na guy jërëjëf sedd na guy Baye Sall jërëjëf na leen sa borom fay amin amin na sa borom yaatal xéewal yi amin amin ñu saawaan baawaan amin amin ngeen yàgg fi lool ak sëriñ bi jërëjëf Diouf kontaan yaa rabbana xablil bi xaqi kawsari yum na xayaatul ujuril kasari amin rajaw naa ilaa naar fall li janaati kawsara sarifun karimun hinda tuba kawsara barkeb Cheikh Sarif Assane Fall waaye barkeb Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadikh asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax waaye di leen di màggal te di leen di wormaal bu baax a baax a baax ndeysaan liggéey boobu nga xamante ne suñu borom dogaloon nañu bokk ko ak yéen di ko leen ko laaj amoon nañu 80 paquetu ndox 80 paquetu ndox yooyu amoon nañu 50 mbuusu glace yoo xamante ne moom la ñuy glacé ndox moomu amoon nañu fukki paquet ak ñaar ci biscuit muy 12 paquet amoon nañ ko ci mbana lii nga xamante ne moo ne ci kaw it café la duyoon ba mu fees ak mbanal meew nga xamante ne ndeysaan suñu yaay Marème Pouy dëkk fële ca Touba Kër ma koddu nga xamante ne moom it ndeysaan di jàmbaar lool nga xamante ne mooy féetewoo ci café gi féetewoo ci meew mi ak yeneen yoo xamante ne mu ngi koy def ci liggéey bi daamaar gi nga xamante ne nag moom la ñuy ànd ci liggéey bi yéen a ngi gis ñu def ci waa kër Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadikh moo ñuy ànd ci liggéey bi saa su ne ànd ko ak ñun
ñu koy jaajëfal bu baax a baax nga xamante ne ndeysaan du ñu laaj dërëm ñun ñoo xool lanu neex rek ñu yëkkati teg ko ci ay loxoom nga xamante ne jëmmi sëriñ bi rek mooy tax kon ñu ngi ñaan suñu borom oto bi yokku ci barki Seexunal Xaddim doon ay oto ndeysaan muy Cheikh Saliou Sarr nga xamante ne saa su ne rek buñ jógee rek mu jóg ànd ak ñun liggéey bi kon ñu ngi sàkkuwaat ci yéen bu baax a baax itam ngeen ñaanal ko oto yi doon ay oto te darajay Cheikh Ibrahima Fall Lam mbokk taalibe yi nga xamante ne ñoom la ñuy àndal liggéey bi ñoom itam ndeysaan di ay jàmbaar lool nga xamante ne saa yu ñu jógee rek ñoom ñëpp ndeysaan ñu jóg nekk ci waar wi kon ñoom itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax képp koo xamante ne yëkkati woon nga sa ñaq dugal ko ci liggéey bi nga xamante ne mooy liggéeyu ndox mi ndax suñu maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na buñ demee ba jëmmi jamono li jàllale góor yàlla mooy joxe ñam ak tuuma ju dul dëgg kon nag ñoo nga ca ndax la tax ñoo nga ca ñu ngi ci ndox mi waaye ñu ngi ci mbiskit mi waaye ñu ngi ci café gi ñu ngi ci meew mi kon yal na saa borom defal tawféex ci barke Cheikh Ibrahima Fall Lam di sàkku nag suñu chauffeur bii di Serigne Saliou Sarr ngeen gën ñu koo ñaanal bu baax suñu borom yokk ay xiiwalam mu gën a sawante gën a baawante doole Cheikh Ibrahima Fall Lam jaa ngeen jëfati. Murid Sadiq TV yow mii di seetaan looy xaar abonné ci Murid Sadiq TV ndax diine la ñor te diine ko tax a jóg ndeysaan kon nii rek la ñuy abonné laalal fi ñu bit abonné te nga laal ko ndax nga jot suñuy vidéo te bul fàttee mooy tax ñu xam ne vidéo bi neex na la kon Murid Sadiq TV information yu leer rek ndeysaan yow mii bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Murid Sadiq TV